asalaamaaleykum mbokk yi tey la ajjuma ñaar fukki fan ci jumaada saani muy weeru maamu koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak ñett ci weeru janvier ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett ñaar fukki fan bokkul ci lim bi fàtti lim bu rafet la kon tey ci ajjuma ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo ñaanuk bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma mucc ci bépp bàkkaar ak màng mbooleem jëf yu baax yi allahumma inni asaluka salaamata min kulli ism wal ganimata min kulli birr allahumma inni asaluka salaamata min kulli ism wal ganimata min kulli birr xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bi ñu ma rañaanee romb naa aw nit ñoo xam ne ay wey yu bàyyikoo ci përëm lañu yor di gàjji seen xar kanam yi ak seen dënn ya ma laaj Jibril ne ko ñii ñoo ñan mu ne ma ñii ñooy ñi daan lekk deru nit ñi ci di leen jëw ak di toog seen der yi xaddis wi Abu Daawud nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lamma urija bi maratu bi qawmin lahum adfaarun min nuxaasin yaxmusuuna wujuuhahum wa suduurahum fa qultu man haulaa ya Jibril qaal haulaa alladina yakuluuna luxuuma annaasi wa yaqacuuna fi acraadihim rawaahu Abu Daawud. waxtu julli suba waxtoom dana tàbbi 6h16 juróom-benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-benn tisbaar 13h42 benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak ñaar tàkkusaan 16h42 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñaar timis 19h0 juróom-ñaari waxtu yu tegal dara gee 20h11 juróom-ñetti waxtu yu tegal fukki simili ak benn loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 7h29 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñeent di so 18h56 juróom-benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom-benn yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin